أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا وسيدنا محمد رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واستغفر إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله يا للدار الخم. seen mbokk Mor Binta Mbuub moo leen di nuyu di leen siyaar di leen ñaan yàlla di sàkk ci yéen ñaan. kon suñu bind ba tey ci suratu Yunus suñu borom daal di wax Nuux ni ko xaala mu ne yaa Nuux innahu naka moom laysa min ahlik bokkul ci sa ñoñ. maanaam yàlla da ko ne woon dinaa la musal ak sa ñoñ, waaye nag doomam ji nga xam ne tey mooy Kanaan ànd ak yaayam faatu te la ko ne sama doom lab na te nag ma ne woon dinaa la musal sa njaboot. yàlla ne ko kooku du sa doom du sa ñoñ jooju nag am na ñu ni soxna si da ko jur ci lu dul yoon, ñu ni déedéet jur na ko ci yoon, dafa bokkut ak baayam pas-pas. waaw du doomi li nga xam ne mooy doomu xaal wala dul xaal, maanaam koo xam ni jël na sa mbir. mi ngi mel ni nag sunu sëriñ si ak ñun rek, koo xam ni yaa ngi sax ca lañ la sant ànd ci ak ñoom doom nga, waaye doo doomu deret. kii nag boo ko juree ci bokk leen pas-pas it kon du sa doom. loolu la, ndax benn jigéenu yonent soxna si yonent du jàdd mukk. innahu naka moom wax jooju nga may laaj yow noo amalun jëf la joo xam ni xayru saalihin doonul ju yiw. waaw fala tasal ni bu ma laajate maa loo xam lay sa lakk dédde li ñeel bii ci moon ilmun ab xam-xam. waa inni naka man ay sukka maa ngi lay waare an takkoona nga bañ a nekk masalan minal jaahiliina ci way réer ñi bu ko defete mukk. xaala rabbi nuuh daan yow sama borom inni naka man aawusu maa ngi musul bi ka ci yow an asalaka ma laaj la maa loxum lay sa lakk lay sa lidde di ma ñeel bii ci moom ilmun ab xam-xam. wii laa tax firli ndeem jéggaloo ma yow yàlla. waaw wii laa tax firli wa tax xam ni nga yërëm ma akun dana nekk minal xaasiriina ci way perte ñi. da ngay seet loolu rek, soxna si yontu yàlla nooyin ak doomam dem nañu lab nañu bokk nañ ci safara, dem nañ ci safara sax. kon yàlla nañu yàlla musal ci ñàkk déggal kilifa. loon ko jege rek nan fexe ba mbiram di sunu mbir te la nuy mën a jariñe, waaye loon ko sori loonu ko jege ci mbiram di sunu mbir rek jote moom dara. waaye luñ ko sori ci mbiram di sunu mbir rek suñu wéyjur la. waaw xii la waxe fi yaa nooxu ahbit wàccal bi salaamin ànd ak jàmm min naa tukkee ca nun wa barakaati ak i barke alayka ci yow wa ala umamin ak ciw xeet mi man maaka ci ñaand ak yow. waaw yépp rek yi duggoon ci gaal gi yépp ñu wàcc. waaw gaal gi nag daw na juróom benn weer. fukki fan yi ndeyu koor la départ ba fukki fan yi tam xarit di yow ma asora mu soog a koste ci juut yi. ki nga xam ni moom la yàlla noonu jëkk yabal ni ko demal seet suuf si ndax fend na muy baaxoñ. ba mu demee gis tabarakallahu yu dee yi bari medd yi bari lool, mu daal di wor dellu siwul nooy daal koy ñaanal tiitaange. mu daal yónni pitax ne ko demal xool ndax suuf si fend na nu mën a wàcc. ba pitax dem na ba ca xaram ba, waaye ba tey suuf si fendiwul. mu daal di laal ca la nga xam ni mooy lëwër xaram ba, ban bi tooyaay bi taq ci li nga xam ni mooy tànk yi. mu daal di
jël benn car ci car yi garab yi réew ma tàndarma ak yooyu def ko firnde ba mu dikkee Nuux alayhi salaam laal ci li nga xam ni moo doon li ko taq ca ban ba laal ko ci baatam mooy kol googu nekk ci loosu pitax mu dikk mu daal di woo ginaar ab jamono ni ko kaay xoolal booba ginaar njanaaw la luy naaw ba mu demee nag daal di wàcc gis ni suuf si fent na mu daal dikk indi xibaarub jàmm noo daal di ko ni kon nag yow dama lay tamponné sa laafi ci tamp baatin dootoo naaw da ngay nekk yow mi indi xibaaru jàmm njabootu kër looloo génn ginaar ci njanaaw day tëb rek naaw tuuti waaye daal di wàccaat xibaaru jàmm boobu mu indi yonti yàlla noo mun ko yow léegi njabootu kër ngay doon loolu ko war moo tax ñu ne ginaar jamono booy tukki incha allah bu mujjee ci sa biir da nga dem ak jàmm dikk ak jàmm waaw kon bis boobu ñu wàcc muy bisu asora moo waral kon yooyu ñu def ci bisu asora yëpp ñu koy def waaw lañu desaloon ci seen yóbbal ñu boole ko lépp togg ko waaw tusngal ji yàgg ñu yàgg a xool ci ndox ma seeni bët lëndëm yàlla sant leen ko ñu tusngalu tàppante paso ba ak kenn ku nekk sam xel dal yooyu yi moo waral balonte ak ñu commencé na toilette nañ daan def sol seeni yére lelli seeni we sangu yooyu yëpp talu ñu ko woon mooy bisu asora waaw yàlla ne ko kon wàccal wa umum ako xeet woo xam ne sunu mattihum daan leen yóbbal fii ci dund gi su ma yama sahum topp mu laal leen mi naati noonu asaabu mbugal alimu ko daji metti ndax ñi nga xam ne sosoon nañ ca njabootu nooy jooya muy diggante saam ak am ak yaafas te ginnaaw bi doon ñuy jullit boo lëgee safara lañ jëm kan aan nag moom moo yaayam teel nañoo dem safara tilka loolu daal min an ba il xëy bi yàlla ni Muhammad mi ngi bokk ci soloy kumpa yi nga xam nu xeexaa daan ko wax yu ileeka ci yow maa konta nekk ko woon taalamuwaa di ko xam anta yow Muhammad wala xaw ma ko du saw nit min xablu ci jëkk ñu xable asa ci li jëkk li fasbir muñal inna la aqibata nag ak mujj daal gu ñu sant lil muttaqin ñeel na way ragal ñi yàlla yàlla nañ ko yàlla defal wii la aadin yoon nañ ca giru ko aad ak xaawam seen mbokk hóodan hóot xaala mu ni yaa xam yéen sama nit ñi ubudu laaha jaamu leen yàlla maa lakum deddi leen ñeel min ilahin ci buur xayruhu budul moom in antum déet yéen illaa muftaroon lu dul ngeen di dóor rek sàkk jenn yàlla judul yàlla mu ay aw dóor la yaa xam yéen sunu nit ñi laa saliku doon leen laaj alayhi ci moom ajran ak pay in ajree de sama pay illaa àlal la si loolu ki nga xam ne war na ki nga xam fatara ni moo bind afalaa taxiloon na ndax du ngeen xellu wa yaa xam yéen sama nit ñi istaghfiru jégulu leen rabbakum seen borom gën nga beneen istixfaara ngoog su ma tuuboo topp ngeen tuub ilayhi jëm ci dellu leen ci moom gis nga kon loolu mooy astaghfirullaha rabbi wa atuubu ilayhi ku ko saxoo day kon ngeen ko defe yursili dana yónni sama asamaan aleykum ci yéen midraar muy luy dotti am ndoxam taw bu baax astaghfirullah day dindi maral wa yasitkum di leen dolli xuwatan kattan illa quwatikum ci seen kattan yi ngeen leen joxoon moo tax baat boobu ku ko bind adadu matin juróomi téeméeri yoon wax nañ ni daal jox ko koo xam ne daal dafa tële ci wàllu kattan góor ku koy naan incha allah doo ñàkk kattanu ànd wala tata wala bu leen dëdd mu jibrina nekk da ay kàccoor xaalo ñu ni xaalo wax na xaalo ñu ni yahuudu maa jëtanaa indi dikkaloonu bi bàyyi na ci lu bir indi woo dara wa ma nahnu det noon maa jëtanaa ñu ko yahud maa jëtanaa loonu dikke rek bi bàyyi natin ci lu leer wa ma nahnu det noon bi taariki aliatina nuy bàyyi sunu yàlla yi an xawli ko ci saw waaw
maa jëtana xaalo ñu yaa xóot maa jëtana dikke woonu bu bàyyi na ci lay wal leer indi loolu dara wa maa nax den nun làkka ñeel la wa maa nax den nun bi taariki aaliyatina nuy bàyyi sunu yàlla yi an xawli ko ci say wax wa maa nax den nun làkka ñeel la bi mu'miniin ñuy wéy gëm mënoo fexe ba nu gëm la in taqul déet ngay wax in naqul déet nu lay wax ilaa taraaka lu nu gaar na la baadu aaliyatina leen sunu yàlla yi di soo in ci lu ñaaw te boo bàyyi li ngay def sunu yàlla yi daañ la dofloo waaw lu bon dangay al ko xaala inni naka man usbidullaha maa ngi seedaloo yàlla wasidu seede leen yéen inni naka man bari woon aji dañ laa ba set mi mattusi kon ci li ngeen di bokkaale min dooni yi wàlli fi yàlla fakki dooni fexel leen ma waaw fexel leen no jameen mboole seen suma topp laatum siro ni du ngeen ma bu leen ma mu ñëtiku faalewuma leen de inni naka man tawakkaltu wàkkilu na àlallahi ci yàlla rabbi sa borom wa rabbukum tey seen borom maa min daabati amul benn daaba buy dukkat illa huwa lu moom aaxisun aj jàpp la bi naasiyatiha ci ay cambargaam ci njeeñam kon ma ne lu leen ma dara inna rabbi naka sa borom ala siraati mi ngi ci yoon mustaqimu da ji jub xocc moom yàlla fen tawalaw ndem dëdd nañu faxat fen tawalaw ndem dëdd nañu faxat bu ngeen dëddee faxat ab laxtukum jottali naa leen maa ursiltu li nga xamee ni yónneef na ma bii ci moom ilaykum ci yéen waaw wayastaxlifu dana wuutal rabbi sa borom xaw ma aw nit xayrakum yu dul yéen bu ngeen nanguwul dina leen fi jële indi fi ñoo xam ne dañ koy nangul wala tunsiruni wala tadruna wata du ngeen ko lor moom yàlla sayan dara inna rabbi naka sa borom ala kulli shay mépp mbir mu mën a doon moom yàlla hafisun aji wattu la ko waaw wala maa jaaxa ba nga xam ne dikk na amruna sunu mbir na jey naa musal nanu óodan yonti yàlla xóot wala si ak ñi xam aamano gëm nañu maahoo ànd ak moom waaw bi rahmatin ci yërmande min naa bu bàyyi ko ci nun wana jey naaxu nu musal leen min asaabin ci mbugal xalisin gu tiis watee ko loolu aaduna aada ngoog mala koy waxe moomad yow sexet jaadu yow saw xeet jaado weddi nañu bi ayaati rabbim seen ay boroom waa saw ñu mooy rusuloo ay yonentam waa tabaw ñu topp am ra kulli jabaarin mbirum képp ku kàccoor kuy mbër lu ani din ku daji dëng woor bi xoo ñu toppal leen ci bañ leen alagee fi asi duniyaa ci kii këro àdduna lax na tan am rëbb woo yowmal xiyaamati ak bis yowmal xiyaam ala wa ina aadan naka haat kafaroo weddi nañu rabbahum seen boroom ala waay bon daan alkande sor yërmande yàlla li aadin ñel na giru aat xaw mi xóot yi nitu xóot way laa samut yónne nañ ci giru samut ak aat ñoo bokk ak giru aat ñoo bokk benn maam ak xaam seen mbokk saaliyan yent yàlla saali leen ci yónne xaala ni yaa xam yéen sama nit ñi bu doon laxa jaamu leen yàlla maalakum de dina min ilaahin ci yàlla xayruhu bu dul moom waaw boobu moom an saakum moo leen sos min ardi ci suuf moom yàlla wastamarakum mu dundal leen fiha ci suuf fastaxfiroo jéggulu leen ko su ma tuuba topp ngeen tuub ilay ci moom gis nga benn astaxfirullah ngoog waxoon naa ne juróomi astaxfirullah génn ci suuratu Huud inna rabbi naka sama banu xaribun aji jege la moom ab jaam mujibun ay wuju la ku ko ñaan waaw xaalu ñun yaa saaliw xar kunta nekkoon nga fi naa ci nu marjo andi ku ñu yaakaar xam laa sall jëkk lii gonge ko ci yow nga dinu ko wax yaakaar nañ la de ci mbaax atan xaana ndax danga nuy tere an nax bu danu jaamu maa yax bu du la mu doon jaamu abahuna sunuy baay wi nanu ko noonu dafi sakkin ñu ngi ci sikk daal mi ma tadoona ci li nga nuy woo ilay jëm ci muribin bu daa ci sikk gis nga aaday yonent yaa ngoog seen doxalin
nii la subhanahu wa taala dogale woon ku baax ku nekk rek yonent bu nekk rek saw xeet nga feeñ ca ñu ne du fi amee ca kat mbokk la ñuy doon waaye jaabur moom sañu ko fi lii daal mooy aada yonent yi waaye fa ñuy mujj ak ñi leen weddi mooy alkande rek kon nan jéem a tegu ci yoon tegu ci njub tegu ci dëgg rek loo xam ne daal yàlla santaane na ko daal nga teg ci sa tànk naqariw ko daal ay pexekat ak i workat ak i weddikat yu mën a doon bu mu tax rek nga ragal leen ba nga teg sa tànk yàlla daaril alxam asa bayaanu linaas wa udan wa masil lil muttaqin sadaqallahu al asim wa balaxa rasulu nabi mustafa al karim